ma ni leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tey sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala bépp sañse bu bëgg rek soo fa demee diñ ko fa daldi gis may la woo xoolal liru ci ay labaya waaye yëmul foofu nag ak li nga xam ne moom mooy ay mbaséris ba ci li nga xam ne nag moom mooy ay vats yu qualité ma ni la woo yëmul foofu nag ñu ngi jaay li nga xam ne moom mooy brodé lépp am na fa ma ni la woo wootal ci numéro yi rek daldi doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala ma ni la woo ñoom dinañ la jaay xewale lay doon ma ni la woo soo fa demee rek di. asalaamaaleykum. ba ñibbi ba mbar dangay rom mbar dem ñibbi. am na déeg bu ne foofa juróom-ñaari wena nga fa laay dem doog ko fa am kii ci li mu dox dafa bari. tey loolu moom mën naa ko wax mu gën a leer ndax ñun ñëpp ñoo bokk day ñoo bokk bàyyi kii boo yoree ay jur rek wutal maanaam aloom bu góor nag aloom bu góor bu dut meñ tar bi ngay jël kooku daal ci wàllu sam day doxaale ci waru sam. waaw boo demee ba say jur war a màng nga daal di jël lii def ko ci paan wala siwo rek fi ñu naanee rek. waaw déedéet siwo rek nga xam ne jur gi tey la ñu war a xëy dem xam nga foofu nga leemu leen waaw nga daal di jël car boobu caru kii bu alom bi di ko ci xooj di leen koy wis daañ dem ba ñëw donc du ta dañ ba ñib si du sàcc du luy dee xanaa lu yàlla dogal waaye dooy dëgg yàqu-yàqu ci jur googa di nga leen aar bu kera ñuy del si fi nga leen ko defaloon dara du ca yàqu mooy maanaam bu fekkee yi nekk sa kër nag bu dee yi nekk sa kër nga xam ne danga leen a yeew wis leen rek wis leen ñoom ñëpp dara doo ko fa dégg maanaam yàlla def ci jàmm daal yàlla dafa cay def jàmm macha allah. waaw bu fekkente ne nii nag parce que am na ñoo xam ne ci wàllu sàcc la am na loo xam ne wàllu bët la am loo xam ne wàllu cat la nii dañ ko fay def bu neexee sunu borom day sàcc mënu faa dugg ba jël fa dara kon sàcc yi mooy lembe dëkk bi de waaw sàcc yi lembe dëkk bi waaye bu neexee sunu borom nga def ko fa yooye jur moom aar nga leen Mara Seydou Diouf yaa ngi wax lu gaa yi nar a topp parce que loolu dafa lembe àdduna loolu am na de sonal nit ñi surtout sam yi waaw surtout ñi nga xamante ne dañu bëgg a sam te duñ ay sam wàllu éleveur def leen sonal ndax gis nga tabaski bu jub see nii nit ñi dootuñu am jàmm boo gënee fii sakket yi ngay seen fii samay xaru de foofu lañ nekk dañoo mang waaye foofu lañ doon fanaan duma fa fanaan nag gone yu ndaw ñoo fay nekk waaye ba ni yàlla suturaal na ma ba dara yàquwu ci sàcc dugg ca ba niñ màngee macha allah. waaye nag loolu boo gisee loolu dama am fu ma jaar ak ñoom mos ngeen am bés mos nañoo am bés ndax mos na maa yeewu fii ñaar fii xar ak nangam ñu ñëw ñëwi leen tel de ku ko dégg rek xam ne damit la ak ñaari béy loolaa tax ma jóg ci loolu nit ñi ne ma ba ñu toppee tànki sàcc yi bu sàcc bi jógee bu yëkkatee génnu gëlëm la génnu gëlëm waaw kii génnu gëlëm la macha allah lu ne da cay dox gëlëm du tiit lii kon lii maanaam mën nga firnde ne day dox ci wàllu kuy tiit wala affaire yooyu day dox ci wàllu kuy tiit day dox ci wàllu koo xamante ni dafa am lu ne ci yaramam dangay gis yenn saa yi fu feebar di def nii kii am na noo ko baccee di faxasu ko loola da koy bay par la force macha allah gëlëm mooy xëy lekk téeméeri garab waaw gëlëm neefare bi rek benn bi rek dafa am ci lu muy dox dafa mën lu bari kon loola njariñ la mbay seen macha allah tey laa dégg daj nag toppal leen ma vidéo bi tout droit Bakakak TV 100% ak Mbaye Sène photographe fii nag ci njaareem la kii ngeen jàkkaarloo ni mooy Seydou Diouf borom njaareem waaw boo ñëwee ba ci garage bi rek boo ko woo téléphone maanaam samay wax saa su nekk rek maa leen di indil Mara bu nekk ci façon bu nekk ci facette bu nekk ku ma indi tey ak ka may indi suba bokkuñu kenn ku nekk nag xam naa la mëne ndax ne nit bu nee sa waay day neex a laaj mais Bakakak TV Italie Espagne Cameroun Maroc Tunisie Algérie boo wàcc ci Sénégal topp leen Bakakak TV 100% maa ne fii la ñu faje aajo yi ci ku gëm ak ci ku gëmul ndax ñëpp mënuñoo bokk liñ gëm mais ku weddi gis toppal
topp ca ka nga xamante ne ni moom nga wole mën naa faj sa aajo ndax maa ne li may dugal ci ay émission xejul ci déglu kese mais da nga cay jël sa njëriñ la ca du sa njëriñ nga bakko foofu noonu kon macha allah Bakakak TV 100% waaw daj dëpp baa ngi nii de du maara du saltiki du lambu du dara bàyyiwuñu dara waaw fii nii lañ koy defee saa su nekk rek maaraay nag ñun dañu am lante ak ñoom moo tax ñu ngi leen di wér benn par benn ci ku ñu jaar rek dañu jaaral ca keneen ka ca des macha allah. dafa am saaru góom yi ñuy wax góomu robaale. waaw wala koo xamante ne dañ koo jox lekk bu bon maanaam lekk boo xamante ne nii. da koy newiloo wala muy metti biiram saar yu mel noonu daal mooy lekk bu lewul daal. kooku ba léegi mbay man damaa gis gars yi ne dañuy nandal man du ma nandal nit. doo nandal nit. déedéet noo koy fajee. pour nandal la nga dem fee di wëccoog yooyu. man du ma doxe noonu. li ma lay jox dama la koy jox nga yóbbu ko sa kër boo demee ba reer ba desul dara ndax tëdd nga xamante ne tëdd a des. waaw coppal ci tuuti rek. def ko ci coppati tuuti rek def ko ci kaasu ataaya naan ci ñetti guux bu dee jigéen bu dee góor ñeent li des nga raayoo ko balaa bët set nga xool. dina set ci yow dina génn ci yow te doo am fatiguement waaye xam nga di nandal nit muy wëccu yooyu yëpp mbay seen damaa mos a gis maara boo xamante nii. la muy nandale ay nit loolu bakkaar la comme xaw ma ditaar lañ koy wax mooy xam bongo yooyu moom la dëb ba mu def sunguf nga xam ne lu xëy loolu mu jox la ko ne la boo demee def ko ci fonde kama gis mu defal ko day wëccu ba nit ñi dañ koo yeewal fii faar yi ndax mënut a kii mënatul wëccu mënatul a wëccu kooku de boo ko defee malade bu loolu boo ko defee ku amul doole dafay faatu man nag li ma lay jox tuuti lay doon dangay bay boy tëdd def ko li des nga raay ko ci sa yaram ak lu mu mën a doon bu dee loolu lekk lu mu mën a doon bu neexee suñu borom dina deñ macha allah muy lekk loolu day faj lu bari ci yow day faj loo lekk day faj loo xamante nii dañ la koo sol bu dee ngelaw bu dee loo xamante nii dafa ne ci sa yaram muy nitu affaire nitu guddi naka noonu bu dee nag weñ bu la sarax butéel bidon bale bidon bi waaw bidon bu weex bi waaw boobu dañ la koy jox am loo ci naan bu neexee yàlla weñ ba fu mu mën a nekk dana denc doo ko yëg dangay dem ba dootoo ko sentir fekk génn na ci yow noonu lañ koy doxale bu dee nag mbay seen koo xamante ne nii sa jabar di laa woon gannaaw wala sa jëkkër woon la gannaaw macha allah kooku it ba léegi dafa am luñ ciy doxal gis nga bool bii nga gis li ne ci biir bool bi waaw li ne ci biir bool bii waaw bool bi nii waaw moom la ñuy jël jox la ko nga def ko ci siwo dafa simple ndax xam nga dañuy naa nga jox nit ki lekk noob bu fanaan yooyu yëpp conséquence la man duma doxale noonu macha allah boo jëlee lii na ci bool bi tuuti nga ciy jël rek def ko ci ndox jël 100 francs bu njëkk dërëm rek mënoon na ko nga jënde ko singom macha allah tey maanaam bu ma ko doon def boo jëlee lii tàng ndox teg fa daal di jël lii def ci ndox mi jël 100 francs def ci seeni daaw 100 francs yi def ci boo jëlee 100 francs yi def ci daal di guux dangay guux nag ñeenti guux bu dee góor bu dee góor dangay guux ñeenti guux macha allah boo guuxee dangay téye nii sa awra bu fekkee sa jabar la wala jigéen joo bëgg a jàpp rek waaye loolu nag dafa baaxul jigéen ji nga natta tak waroo ko koo def waaye boo jëlee lii jël 100 francs yi dugal ci biir fekk def nga sunguf si daal di guux ci ndox mi téye sa awra bi buus ko ci ndox moomu nga buus day delsiwaat ci siwo bi dangay tiimale siwo bi fii sa suuf waaw boo ko ci buusee ba ñeenti yoon bu dee jigéen nga bëgg a jàpp ñetti yoon ngay def bu dee jigéen moo bëgg a jàpp góor ñeenti yoon la koy def gis nga 100 francs yooyu nga jënde ko manti fraise waaw jox ko waa ji ndaw si mu lekk ko loo bëgg ci moom di nga ko am bu dee sa jabar di laa wonoon gannaaw bu neexee yàlla di ngeen juboo te dootoo dégg mbaa doo ko jox manta fraise mu joxaat la ko déedéet doo ko def wala bu fekkente ne nii jubóowulee xam nga tey nit ki bu doon def jëkkëram pour jëkkëram topp ma bu jigéen bu ko defee bu dee de koo jënde tig masi wala mu jënde ko leneen def ko ci añ bi nit ñi lekk ko rek waaw maanaam bu fekkee da ngeen jaxasoo ba séparé woo ba pare bu dee da ngeen ñu war ko séparé woo am nga xarit sa xarit nga koy jox bu jëlee 100 francs wala muy 500 francs tey bu doon sama jabar tey yow ngay sama xarit ma jox la téeméer lañ fexeel wala 5000 francs waaw wala fexeel sama jabar jot ko rek moom na ko jot ci loxoom rek dina lu mu ko mën a jënd ci àdduna rek bu neexee la di nga am ci moom li nga bëgg bu ñu rombee foofa gis nga kii
bu fekkee jigéen ju la woon gannaaw waaw wala looy lijjanti ci àdduna wala li nga bëgg yow yaa ko xam kii da ciy dox maanaam sa aajo daal waaw sa aajo ci wàllu aajo altine lañ koy sangoo ak alxemes doo ko sangoo fu am sobe doo ko sangu am sobe boo cofee def ci ndox mi dem ba sumeeku dangay ñaan li nga bëgg bu dee ku jabaram woon gannaaw wala jigéen sa jabar woon na gannaaw wala kuy wut place wala kuy wut place wala kuy wut ci liggéey ci amagul wala ku bëgg wala kuy wut papier waaw lépp nga daal di ko ci tufli li nga bëgg daal yaa ko xam ci sa àdduna bu neexee suñu borom nga sangoo ko altine alxemes boo ko sangoo altine alxemes bu neexee yàlla loola yàlla dina ko antal macha allah waaw bàyyi seen loolu yàlla def na ko fi loo xamante ne nii itam comme ni ma la ko waxee rek lu ñuy defal nit rek dañ koy def ba pare xam résultat ya ca nekk ñu doog koy jox jaamu yàlla yi kii buñ la ko joxee du bari waaye soo bëggee mu yegg ak yow boo demee dañ koy def ci Evian bu mag maanaam bu fekkee koo xamante ne loxo bi dafa génnee waaw bu fekkee koo xamante ni loxoom dafa bon luñ ko jox rek mu dem mënta tey xaalis daal wala muy yor mais yor bi daal du taxaw mooy loxo bu bën rek loolu ci liñ koy dindee am na comme siiru xam nga siiru buy neefare benn jàll la benn place see xam lañ koy dindee loola dina ca bokk boo ko defee di nga nay nag xaaj bu ñëw ci sa loxo di nga ko téye di nga xam fa muy dugg loxo bu bon ci loolu lañ koy defee loolu dañ la koy jox rek am luñ ci boole nga koy suuru boo xëy rek suuroo ko lu pandaa 4 fan rek nga bàyyi ko xool boo xam xaaj bu ñëw ci sa loxo taxaw ci muy wax tere montar yu baax yëpp a bokk kii béjjën bii ngay gis moo tudd cook la tudd bu dee kii nag daanaka liñ koy gëni dafa bariwul ndax baaxul ci wàllu xeex la jëm ci wàllu xeex sa noon wala koo xamante ne def na la loo xamante ne mënoo koo muñ waaw waaye man dama yaakaar ne àdduna man lu ma waaye mën a def rek danaa ko mën a muñ ndeysaan waaye kii boo demee ba nga xamante ne nit def na la loo xamante ni mënoo koo muñ nga wax li ngay wax ne ko neel coog ci diw ba 4 yoon nga samp ko ci suuf bu neexee suñu borom de la nga bëgg ci moom yàlla mën na koo antal de waaye maanaam xam-xam nag boo déggee ñu koy wut dañuy wut lu baax xam-xam bu baax wut xam-xam joo xamante ni dañ koy garder suñu bopp waaye maanaam def nit lu bon yàlla bëggu ko macha allah man duma def kenn lu bon macha allah lay taxit ma def nit lu bon nit duma ko fay pour mën naa nag lu ne mën naa ko waaye pour lay tax ma def nit lu bon nga ñëw fii ma defal la ko la ma lay laaj yaakaar naa ne doo ma ko jox defal la sax lu baax nga xamante ni doo ma fay ñaar dërëm moo ma gën a defal nit lu bon luy wàññi nit macha allah gàllankoor nu koy indil nit macha allah ndax xam nga li tax man mii bugguma gàllankoor sama yaram wala ci samay njaboot macha wala allah ci sama xarit wala ci sama mbokk macha allah kon buñ ko bokk ci jaamu yàlla yi nañuy def lu baax ñaari nit ñi nga xamante ne ni dañoo reeroo war nga leen a mun a jubale am na loo xamante ni kër buñ doon naa kër gi dañuy reyante yi paaka di jamante am na loo xamante ne ni buñ ko liggéeyee jox la ko nga dem bu dee dañuy togg añ wala reer comme daal du reer xam nga cere boo koy togg dañ koy tay waaw defe naa cere boo koy tay ñeex ma day ne ci biir loola dañ koy suul ci taal bi suul ko foofa mu lakk ca gis nga waa kër ga buñ doon yor ay paaka di jamante loola day deñ day dagg keroog loola dootoo ko fa dégg maanaam ñoom dañu am jàmm man kay maa la wax li wayo dootoo dégg ne xuloo wala wérante dégg nga ko ci kër gi dootul am dañ ko fay suul rek ci taal bi mu lakk foofu noonu fekk ñoral na cere ji wala ñoral na ceeb bi maanaam daal togg nañ liñ ci war a togg toggee nañ toog man yi ñu dem nag ci bagage yi lañ jëm fii nag daj dëpp bi fii la nekk nee na secret ku koy woon ne day ngay dugg roq te man dama dugg roq ba bàyyi ma ñëw fekk fi xamb yi macha allah fekk fi samp yi fekk fi lépp fekk fi ndaa yi fekk fi njàq yi fekk fi bidon yi fekk fi xamb yi maanaam xam bu nekk noo ma mën a expliquer xam bi ci lii lay dox ci lii lay dox ci lay dox dafa am lu muy doxal ci nit ndax ndab mënoo caa lekk te raxasoo ko macha allah yaram it balaa ngaa mën a faj boroomam danga koy raxas ba pare doog koo mën a faj bu fekkee koo xamante ne dafa ñëw nga war koo sang première sang bi nga koy sang ci njaq lii lay sangoo fii ci njaq bi lay commencé fii nii bii ngay gis nii macha allah commencé sangu raxas yaramam ba pare bu fa jógee fii lay ñëw ci bii nii waaw ci bii lay ñëw sangu fi maanaam bii
maanaam wàllu liggéey wàllu liggéey bu ne sa yaram boo jógee fii ngay ñëw mu tëj ko lépp mu tëj ko lépp liggéey bu bon bu nekkoon ci yow yàlla dindi na ko keroog xamu bi garaaw na waaw bii ki nga xamante ni dem de koo jàpp dem a ko jàpp yi ngay gis yaxu tan la allah akbar yaxu tan bu am juróom-ñaari petaaw waaw mooy kii ku dem jàpp bu neexee suñu borom boo sangoo fii loola di nga tàggoog moom macha allah soo fa jógee kii dangay ñaan li nga bëgg lépp nga ñaan sa soxla kii njuur la boo xamee ne dafa gor ba dam ba damal boppam gis nga ko sey kii ku doxul gisoo dara de naa ne moom la géwél yi rabe waaw sey cosaan yi di semaine kii di kàddu boo xamante ne di ci kii ba dafa daanu galan yoon moom la baare ko yeneen nécessaire ak yeneen nécessaire waaw téeméeri doju teen bu te macha allah moo nekk nii cey secret waaw téeméeri boo ko toppee rek da nga xam ne loolu dëgg la su ko defee nag fii ngay ñaan li nga bëgg daal di fii sangu njëkk yi nag li ngay gis njëkk yëpp njëkk cosaan baa ngi nii bii mooy njëkk cosaan bi waaw ni mu tuuti xanaa bii mooy daj dëpp bi bii nag mooy bi nga xamante ni lépp a ngi fi ba xanaa boobu lañ tuddee daj dëpp nag ci la waaru ku doxul gisoo dara waaw bii nag ngay gis altene bo altene lañ ci sangu wala altene bo altene waaw nekkul sang woo sang du bés bu nekk rek waaw kii ngay gis nag caaxaan sangu ci macha allah ndax dafa bari li ci nekk ay mbott bare ngi ci biir ndaali daal ay mbott ci nekk duñ ciy def ndox toujours sax waaw maanaam nekkul ku ñëw rek nga sang ko ci nekkul ku ñëw rek xanaa ko borom dara ji lay topp nag kii moom ak borom ñu am tur yi ku soxla tur wala ngay xëccoo bëgg a doon président wala ngay xëccoo loo xamante ne nii lii ay affaire u maire rek maanaam fonkol yi rek boo koy sangu da ngay jël sees bu bees tàq indi ko ci ngay taxaw sangu ci bu neexee suñu borom la nga bëgg yàlla dina la ko defal ak mbër yi waaw ak mbër yi kii ngay gis tey la waaru man denu tan la tan bi ci tan yi la bokkoon maa ko yoroon ba mu dee waaw da di fa tan yeen nag mënuy va ak tey waaye bu doon beneen jour la dañ fay mën a dugg quoi dañu am jour bi ñuy ubbeeku ak jour bi ñu ubbeeku sama bopp ba mu dee lii mooy denam denu tan bi waaw lii ngay gis ay balu fetal waaw gis nga ko nii kii peme mooy peme kii mooy dibiton kenn mënu koo yéeg dibuton kii mooy falal kii nag ngay gis bu fekkee dangaa bugg a tukki rek yéeg avion nga sangu ci ala kuli aani danga yéeg avion kon man dinaa sangu moo kii ñoo ànd man de ma woon ne journée tey du ma sangu mais tey damay sangu kii barki Rasulaay caxat la waaye caxat bi dafay am garab bu mu nekk ñoom ñaar nga boole leen sang ko nit ak sunu si muy àndal bu neexee suñu borom kooku xaw mu yéeg avion il faut mu yéeg avion waaw macha allah loolu yàlla def na ko noonu macha allah seen waaw yii nag mooy yi nga xamante ne nii mooy sama yëfu bopp waaw yii moom pour yow la sa préparation la waaw mais bii moom tey la combat bi tey lay leer nee na sangatu boppam nag man fii laa nar a sangoo fii laa nar a sangoo mooy lu mën a jàpp nit ma ne la tàng jooni mooy kii lu ne ngi ci biir nag wan baa ngi nii nag borom bagage yaa ngi nii nag kii boo ci sangoo léegi nga xam bagage cosaan bu waaw ay mbay seen lépp a ngi ci biir bàyyi li ngay def dox rek laay def moo tax maara bu ne maa koy indi kii daal lañ ne yëbul foofa waaw macha allah biti maaga kon mbay seen yaakaar naa ne kii mooy barab bi kon lii war nga koo xam suufar naak la waaw kii rek mbir la secret bu ci nekk macha allah waaw kii ngay gis mooy xaw ma nuñ koy waxee ci wolof papa kii mooy yor doom yooyu waay waaw man maa ngi fàtte tur ba sax macha allah te refu waaw garab gu naqaree gis bu jafe macha allah mooy boobu tam dafa am ay secret yu ci nekk dafa am secret yu ci nekk kii reen bi boo ko gasee bésu talaata jënde ko kaani kii baaxul ci noonu baaxul ci dem macha allah bésu talaata tamit lii tamit ay ndombatul la quoi waaw ay ndombatul waaw bii mooy 12 bakkan 12 bakkan lay am ak juróom-ñaari petaaw maanaam ki koy aw du ko dóor déedéet 12 bakkan lay am ak juróom-ñaari petaaw ki koy aw du ko dóor
dugaay moom dañuy dóor di mate de. boo ko dóoree mu jaratoo koo takk de waaye boo ko dóorul defal ko 12 bakkan jaasi moom bu ko xalaat weñ wonul ci yow dara macha allah kii mooy 7 gaw 7 gaw waaw 7 gaw bii du am dara nii nga koy awe rek ak juróom-ñaari mbakkan ak juróom-ñaari mbakkan du weñ du leneen am na nag yoo xamante ni dafa jeex mooy ndamal weñ yi ak munguñ yi mbunguñ ñaar ñooñu lan moo seen différence waaw différence bi kii day dam tel kii day lemu waaw mooy différence ba mais boo ko amee daal booy góor nit jaasi bi mooy lemu jëm si moom kay boo ko yoree booy sa yaram buy tàng nga gis bu dee mbunguñ bi di nga gis mbunguñ weñ bi ni muy def bu dee demal weñ bi tel ngay dégg te buy dem dafa war a dem ñetti yoon waaleykum salaam dam yi day nekk ñetti yoon waaw ñetti yoon la war a dam bu dee mbunguñ bi nag day lemu ba nga xam ne amatul njariñ macha allah waaw acca kon gars yi tul yaa ngi noonu de pour muy leer te muy leer rek borom njaareem moo koy liggéey bu léegi de bandoo nga njaareem a ngi nii rek de bandoo nga njaareem mooy xale njaareem bi tul yaa ngi nii de boo xamante ne nii nag maanaam ñetti mbakkan lay am waaye du tul waaye du buur du leneen maanaam daal doo dugg police déedéet ci kaw bul di tooñ waaw jërëjëf kon loolu leer na maas doo ko takk boo julli doo ko takk danga koy tekki te nga koy tekki teg ko ne ba julli ba pare ñetti gaw lay doon waaw doo gaw yi gaw yi yëpp waaw doo gaw yi yëpp itam ndax boo ko gawee doo am dara ndax dara du la soxla boo ko yoree dara doo gaw ñetti gaw yi benn gaw ngay gaw bàyyi ñaari boo gisee catastrophe wala lu la jaaxal daal te jal yëpp dara soxlawu la acca kooku noonu lay dox jëm ci kanam waaw macha allah gars yi yéen a ko gisandoo